Asan Salaam nee na jëfal na Bamba ñetti junni. armeeri Bétoir yi nekk Dakar Soumbédioune en face RFM wallahi bu nit ñi xamoon ni yiw wi fa nekk doo leen xëy mukk yéen waa Dakar te demoo leen fa te wax jii may wax Sëñ Asan Salaam Jaañ baayam la ko Sëñ Asan Salaam bu Njaaréem waxoon ni ko bu waa Ndakaaru xamoon yiw wi nekk Bétoir nit du xëy Dakar te demoo Bétoir nit du xëy te jaarif ba noppi doo ko dem defi looy def nga xam ni armeer yooyu li fa sëriñ bi feeñal ci ay nitu yàlla kenn xamul ni mu toll fa laay jàllee partie de nitu yàlla ñu war a ziar dugg nag Bétoir nga xam ni ki ñu njëkkee ñoo ngi koy wax guuñ faal ñu naan ko guuñ ngénte nga xam ni moom guuñ bokkoon na ci nitu yàlla yi nga xam ni dañoo làqatoo lu mel ni ak ndof ci zaahir ak wéré bi ndekete ci gur yàlla yi mag yàlla bokk nga xam ni moom Sëriñ Mansour Mbuub doonoon ancien policier xamal na ci témoignage yi wax ni sëñ bi nee na ko guuñ faal bu ñu demee ca pii yàlla ba moo yore maanaam séance de parole bi maanaam gur yàlla yi bu ñu toogee guuñ moo joxe parole bi daan di waxal ak waxal moo koy joxe moom guuñ faal nga xam ni sëriñ bi wax na jëmm ju ñuy wax Sayer Kan Sayer sax bokk na ci ñi nga xam ne si ñoo feeñal barab boobu ko moom sëriñ njëkk a wax mu dem fa bàyyi ko feeñal ko ak ay gaay ñu àndaloon Sayer nelaw day la ko yàlla yërëm nga xam ne sëriñ bi da ko xamal ni ko guuñ damay gis guddi àjjuma bu ci nekk jinne yi ak malayka yi def sàppe ci barabam bi foofu ci Bétoir nee na mun ko waa maam lu ñu jublu mu ni ngir duñ ko yaakaar lëkk moom guuñ faam nga xam ni daan dem ci ngénte yi di mel ni luy yalwaan luy sarax pour ñu koy sarax bu ñu ko saraxee mu ñaan liir bi toog bu ñu ko saraxul bu demee liir ba day faatu ñuy wax naan guuñ ci misaal day rey bu ngénte dem liira dañuy faatu te loolu sax doog naa kilifa bu mag mu leeral ma ni ma guuñ bu musaana ñëw ci ngénte day am jëm yoo xam ne daa am xam-xam bu ñuul bu ñu yoroon bu demee ci ngénte yi bu ñu ko defee maanaam liir ba day faatu léegi nag guuñ moom bu ñëwee ci ngénte la boo ko saraxee ñooña ñëw ca barab yooyee pour rey lii de bu defee la muy def boo ko saraxee ba mu mbékk ñooñ duñ ko mën a dara léegi nag boo ko saraxul bu demee rek lii ba day faatu ngir ñooñu ñoo koy rey nit ñi yaakaar ni guuñ mooy rey lii waaye nitu yàlla du rey mbindeefu yàlla loolu mënut a nekk moo tax Moussa ñëw day wax naan wuy liir bee wuy liir bee wuy liir bi buñ ko saraxee nag dina fexe ba aar liir ba ñooñu ñëw pour lor liir yi duñ ko mën a dara boo ko saraxul nag ba mu dem yoonam buy dem ñu liir bay faatu fekk na moom reyu leen ñooñu yor korte yi bon yi di lay liir ñoo koy def kooku nag guuñ faal lañ koy wax nga xam Sëñ Salaam bu Njaaréem wax na ni képp ku ko ziar suñu boroom dina la may yoolu jaamu yàlla ñaar fukki at ba tey ci armeeri Bétoir yooyu am na jëmm ju ñuy wax Ahmadou Diagne daayira moom it bokkoon ci muhaddimi Seydi Hadji Malick yi Sëñ Asan Salaam bu Njaaréem wax na ci làmmiñu boppam ni Ahmadou Diagne daayira képp ku ko ziar suñu boroom dina la may yoolu jaamu yàlla ñeent fukki at moom it moo ngi ci armeeri Bétoir yooyu waaye bu nu jugee foofu dañuy jàll ci Bétoir ba tey jëmm ju ñuy wax Libaas Ñang Libaas bokkoon ci ñi nga xam ne daan bind di way Seydina Limaamu nga xam ni moom sax peste moo ko fi jële barab boobu ñu ko denc ban leen fay denc daanaka mbooloo lañ waaye ci taarix sax am na ñu doon wax sax ci laay ni Libaas daan na wax ni kenn du xam fu mu ko denc kenn xamoon fu mu ko denc moom Libaas Ñang waaye bés Baye Cheikh Seck laay nee na dafa ànd ak moom Moussa Gueye professeur Libaas Laay Jóob ak Sëñ Salaam bu Njaaréem yi ci benn 4x4 de chevaux bi neen bi ñu demee ba ci armeeri Bétoir yi sëriñ bi daa daw daa di supp jaliñu ci foofu barab boobu ñu gën ci Libaas bi mu bërëngoo nee na ñu toppandoo ko mu jug daal di faxasu daal ni fii de suñu borom xamal na ma ni boo fi bërëngoo boo jigéen ni ngay faxasoo noonu la sa bàkkaay bi sa tey wicc ba tey it ci Bétoir boobu am na jëmm ju ñuy wax Tafsir Abdoulaye Diallo mooy bokkoon ci saxaabay Seydina Limaamu yi moo tax Seydina Limaamu kenn du moom mooy Rasuulu léegi Sëñ Asan Salaam a ko wax moo ñuural moo xeesoon ca Màkka ñëw fii ci sow bi ñu du fi imaam waaw moo tax Sëñ Asan Salaam teg ca sax ni
ku wet nag dem dellu si da ngay xool foofee ndax yonent bi génn na ca Màkka tudd Muhammad ñu war fi ci soobu tudd fi imaam te si Abdoulaye Diallo sëriñ bi wax na Baye Cheikh Seck laay nee na sëriñ bi ni ko ku ko ziar dina mel ni di nga am yool bu toll ni ndakaaru gépp bañ a taw géejewaay képp di taw pepp ndox yi wàcc géejewaay di nga am lu toll noonu ci ay jaamu yàlla mooy moo ngi ci armée bétuwaar yi waaye ba tey dañuy génn fi nga xamante ni si mooy Dakar delloon nag ci àll ba ndax am na jëmm ji ne wax sëriñ Abdoulaye Waaxo suñu laay Diouf sans waaj maa ngi koy ziar borom tubaatul wax na ni Baye Pata Dieng moo leen nekk la ñeneen bi di sëñ bi ñëwee seen dëkk yooyu rek tubaatul daa laajte ni waleen ma ku dëkk njànge Dakar ak njaaraw leen yéen de seen dëkk boobu ba léegi yéen ngi séntu ndox waaye mënu leen ko gis boobu ba léegi yéen ngi séntu bët sit bi waaye ndox mënu wàcc seen dëkk bi li ko waral nag mooy daam guur yàlla bu mag gu ñuy wax Abdoulaye Waaxo ñoo ngi ko denc seen diggante dëkk yooyu te bërëbam bi dañ ko yiirul maanaam dara waru dara tiim ko waaw te moom day guur yàlla boo xam ne ndoxum taw waru koo laal te malika mi yor ndox mi moom ko tiim waaye mun am ndigal wàcc ko ci ko Abdoulaye Waaxo bu ngeen demee nag ngeen yiir barabam bi yàlla dañ may ndox Baye Pata Dieng nee na ñu jël néegu ñaxu ndayam dem daa koy dëpp ci kaw xabru bi jël ay mbuus teg ci kaw commencé bay defar barab bi laataa ñu pare bët sët bi na ndox mi wàcc na seen kaw kenn du seen salam bu njaaree sëñ aw seen juuf ne si laa juuf nee na ma sëñ bi nag tegal leen képp ku fa dem waxtu bés altine saa borom jéggal la waaw tukkikat yi buy nga xam ne si da ngay tukki nga def bésu alxames sa tukki booba dana wuteeg bépp tukki moo nga nekk dëkk bu ni diggante Touba Njaaraw ak Njànge Dakar maanaam boo dee boo tubaatul foo ko laajte rek dinañ la fa yóbbu. ba tey ci àll bi ndax barab yi ziyaar yi du rek nitu yàlla yi waaye am na cay dëkk ndax Baye Mouhamed Seck waxaat na ma dégg ci sama nopp mu ni ma sëriñ bi xamal na ko ni ko dëkk boobu ñuy wax Andoulaye ne ca Ndande Fall à 2 kilomètres de Ndande xamal na ko ni ko dëkk boobu nitu yàlla ko mag moo ko sanc ko ci mel moom ñu koy wax Mouhamadou Lamine Dramé nga xam ni nee na dëkk boobu lu mat a ziyaar li fa gën mooy nga dem fa am fa ñetti fan lii nag Baye mooy sekk nañ sëñ Salam bu Njaareen moo ko wax Andoulaye nag dëkk nitu yàlla la maa ngi nuyu sama gaay fa nekk ñoom suñu Maodo ak suñu Mansour ak suñu Mara ak sama gaay fa nekk maa leen di ziyaar bu baax a baax. waaw kon nag dañuy yamani foofu deuxième partie bi incha allah yeneen barab yu ñu mën a ziyaar le 19 avril 2025 la màggal gi nga xam ne si daayira sëñ Salam bu Njaareen bi nekk France ci njiital si naan Badara Ndiaye ñooy def màggal gu rëy le 19 woo nañ ci waa àdduna bépp waaw woo nañ ci waa àdduna fu waay mën a nekk da nga ñëw fekk màggal googa di wax ni waa jotaayu murit doon benn seen YouTube ndeysaan bëgg naa ngeen jàppale leen demoon ñëwoon nañ ndànd seet si ma defal woon waxtaan wu gudd mat na 1 heure et quelque ci Sëñ Salam bu Njaareen boo duggee ci sama bio TikTok bi di nga gis moo bind cliquer sur ce lien pour regarder mon émission si Sëñ Salam bu Njaareen nga cliquer ci lien boobu dina la yóbbu nga mën a seetaan waxtaan woo nga xam ni amal naa ko Sëñ Salam bu Njaareen ñu ne si ñaata makki makam yàlla yàggal nañ ko àgg seen liggéey bu bàyyi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Salaam nee na jëfal na Bamba ñetti junni at sëriñ bi door a feeñ ba nit ñi man ci jot sëriñ Asan de nee na lii ko yàlla may romb na ay kayit salaam nee na ko cey xel muy xalam xamul li bur bi yàlla jox sëriñ Asan Salaam te moom rek la ko jox lum masa wax lum yàgg-yàgg ding ko gis yàlla ko jox kas fu salaam yaa sori gis bis bi mu ganee àddina rek la yàlla jox sayyiduna xudar garaat bi mu ko jox ilmu diraaya mooy garaat bi mu njëkk a jot ca lay gisee gis-gis yu raw gis-gisi bët képp ko sëñ Asan Salaam masaana gis xam na la xam ci yow lu raw li bët di gis xol bu lëndam ak xol bu leer bu mën a doon sëriñ Asan xam na ko moom la yàlla woon gis na ko gis bu mel ni ab biteelu weer boo sotti ndox li na ci biir lépp a ko leer ni mi janoog nit ñi ni lay janoog itam malaaka yee ginne yi kii moo ami ndam saa su waxaan malaaka maa ngi jël si nit ab diir bu néew ñu tàgge ko ka moo Asan Salaam nee na jëfal na Bamba